salli bi taslimin ala si urma wal ali wa sahbi sawil atai wa kalkali wa nawir bila khitai ya khayra munsilin ala iskana salli ala al-mukhtar silmaka salli bi taslimin ala si urma wal ali wa sahbi sawil atai wa kalkali wa nawir bila khitai ya khayra munsilin ala iskana salli ala al-mukhtar silmaka. mu yow sëñ Abdou Karim mii di xalif sëñ Abdou Si Baara ak sëñ Baara Karim imam xalif sëñ Abdou Karim ak sëñ Modou Baara xalifa sëñ Abdou Khadim ak sëñ Baara Lahat ak sëñ Modou Baara Abdou Khadim mii di xalif sëñ Abdou Khadim mu ànd ak sëñ Moutala ak sëñ Khadim Cheikh Sidi Makhtar ak sëñ Saliou ak sëñ Khadim Gueye sëñ Amdi Diop ñu ñëw doon siyaar si tey feddali lépp kilifteef gi ak taalibe gi ak yëpp mi ngi koy feddali di wax ni njaboot gaa ngi noonu sax njaboot lañu saa suñu xëyee incha allah sax ci sa ndigal rek lañu fas yéene def te duñ ko mooy mukk mi ngi lay jébbalaat lépp itam di indi barkeeloom ci liggéey bi nga xam ni moom mooy sas bi ñu doon naal ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi jamono nag moo xaw a xat ci ñëpp moo tax sax mu xaw a diib li ñu indi te naqari jamono feeñ na ci sàkku rek nga nangul ko àddiyee ji te nga ñaanal taalibe ñaanal njaboot gi ba liggéey sëriñ bi kenn mën leen cee bañ a mën di leen seeral sant gum sant itam ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nee na sant la leen sant koo xam ni mun ko sax a misaal ndax jàpp nañ ko jàppale nañ ko te lépp lu mu soxla mbaa mu woote ko fu ci waay nekk di nga bàyyi sa soxla ñëw àndi si ko ak moom kon mi ngi lay seeral cant gum leen cant tey sàkku nga ñaanal leen bu baax bañ gën a mën a ànd liggéey bi di am mbégte lool ci yow itam nag te di la sant di gërëm di ñaan nga yàgg ci barke Cheikhul Khadim ndax nee na Cheikh Sidi Makhtar ak ñi ko jiitu ak kilifa yi mënoo su leen a ñàkk bañ a xalaat waaye nag jaaxlewuñu ndax sa taxawaay ci seen ci wetu kër gi sa taxawaay ci njaboot gi xel dal bu baax a baax ci yow ñu yee jébalaat lépp tey ñaan yàlla suñu borom guddal sa fan te may la wér barke Cheikhul Khadim ndax li ñuy wax rek sëñ Abdou Karim mi jumaa ja nekk Mbàkke Kajoor moom la ko sëñ bi jox ndigal mu koy yeesalaat waaye teewul nag li mu war a joxe ci liggéey bi joxe na ko kon nag noonu la ko ñëpp kenn ku nekk ci ñoom lu mu sant ci yow lu mu la sant noonu nga koy taxawee kon na nga ñaanal leen ñoom ñëpp suñu baar laata nga ne moom it jàkka ji nag guy mind ma nga cay nab nabi moom itam ma nga ca te ñoom ñu kenn ku nekk la war ci kër ga yaa nga ca kon nga ñaanal leen bu baax ba li ñu yéene ñu mën ko barke Cheikhul Khadim liggéey bi nag fanweeri million ak ñeent yu toog juróom ñett fukki junni ak weccet waaw kàddu yi dana xaw a doy wax sant bu baax a baax ndax li am solo mooy jëfe ndigal rek ak yéene ji ci xam nañu yéene ji moom du fi jóg mukk ak buntu bi ngeen ko jaare ci buntu cosaan bu fi yàgg bokk ci li dundal yëf yi loolu mooy li am solo waaye tolluwaaye jamono kenn du ci aj mbir ci pas-pas rek lañ koy aj ndax tolluwaaye jamono dana dem ba feeñ ci kër yi luy feeñ ci kër yi mënut a ñàkk feeñ ci liggéey bi loolu rek la àdduna baaxoo loolu moom feeñ ci fépp nag feeñ ci ñëpp ñu ko sequt ñëpp sëñ bi it xam na loolu bu baax li ci am solo rek mooy di ñaan sëriñ Touba mi ñuy liggéeyal nangu liggéey bi ci daraje yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy jaarale sunu liggéey muy Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne ñooy sunu buntu ci lépp yàlla na ñu nangul sunu jëf ca eggale nu suñu mébét ca nangul ñu suñu yéene loolu rek defe naa ci gàttal rek doy na xanaa li ci des nag bàyyi sëñ bi mu ñaanal leen ca yàlla yàggal taxawaay yi ci dolli fi jàmm ak sutura bennoo bi it yàlla na gën a dëgër ak lépp lu koy tax a dëgër yàlla na ko yàlla yéwénal ci jàppandal ko di sàkku it ni ma ko baaxoo di waxee ngeen ñaanaloon na ko ndax seen ñaan lu am njariñ la ci xam nañ ci lu wér ngeen ñaanaloon sëñ bi mu yàgg fi ci yàlla yokk ay ndamam yàlla yokk suturaam
ndax suturaam ak ndam mooy sunu sutura mooy sunu ndam ñun ñëpp yàlla yokkal na ko ñun ñëpp dara ji Seexul Xadim jërë ngeen jëf salli bi taslimin ala si urma wal ali wa sahbi sawil atai wa kalkali wa nawir bila xitai ya xayra munsilin ala iskana salli ala almuxtaari silmaka salli bi taslimin ala si urma wal ali wa sahbi sawil atai wa kalkali wa nawir bila xitai ya xayra munsilin ala